di nuyu sa followers yi di nuyu ci ñi nekk ci panel bi yëpp di nuyu Maam Ndiaye waaye si yow laay commencé Kaliphone jërëjëf ci sa taxawaay bi ñëpp kontaan nañ yal na la yàlla fay nag bind la tiyaabu bu baree bari parce que li nga def tamit du ñëpp a ko mun su xeex jotee dang dee xeex nag wax dëgg waaye bu def jaama jotee da ngay def jaama ba mut sëkk bu jàppale jotee dang dee jàppale ba mut sëkk loolu mooy jikko nit soo kon jërëjëf yal na la yàlla bindal tiyaabu di masawu nag yaayi Maam Ndiaye bu baax a baax a baax parce que ku jara masawu la ku yaay nga jaboot wallahi tey su yaayi maam jooyee te gisoo ko sax di nga jooy li dal Maam Ndiaye nii kenn ennewu ko lii waru koo dal li nekku dafa war a dal kenn de waaye moom kenn lii waru koo dal moom Maam Ndiaye ñu ngi ko ñaanal di ñaan bu baax di ko ñaanal yàlla gën koo jàppale fu moom dama koo ñaanal dama koo wax xaasatan billahi Kaliphone dama yërëm fu parce que ku xool fu xam ne ku bëgg a Maam Ndiaye Savon la te ku xool Maam Ndiaye di nga xam ne maam xale bu yaru la de li ko dal rek waaye maam ku ko xool bu baax di nga xam ne sax maam nekkul xale boo xam ne xale bu bon la li waru koo dal ñu ngi koy ñaanal nag di ñaanal ñoom Kumba Ja ñoom Sadiq Ami Ndiaye moomu tamit di ko ñaanal maam fi mu nekk mu ngi doog a lii daf ko waroon a dal Kaliphone pour mu am real team maam mu ngi doog a am si nag entourage bu baax maam a ngi doog a am si nag nit ñi ko soutenir bu baax a baax di ñaan rek niti maam yi ñu bañ a saaga bañ a xaste bañ a xuloo parce que loolu passé nañ fa weesu nañ fa fi mu nekk ni focus rek moo am fii solo Kaliphone because suñ defut loolu maam la ñoo distable Sénégambien bi Kaliphone xamul depression te maam dafa depress rek dafa stress xam nga dafa commencé stress mais nit ku soona nga soona jógee fa depress waaye ñun dañ dee jaawaale loolu ak nit ku dof soo depressé wallahi dina la topp ba sa baameel tey doomi Maam Ndiaye sax ëllëg si biir kuy wax ak ñoom dañ la naan ne sa yaaya fi li yoon te fekk waruñ ko koo xasee waruñ ko koo wax te lu dee indi loolu yëpp Kaliphone ñun jigéen la kay seet li xaslu si Maam Ndiaye ëllëg si biir ñun jigéen la te nañ xalaat ne li dal Maam Ndiaye mun na moo dal ku nekk tey maam bu nekkutoon ku siiw tey lii bu ko dalee amanaa kenn du ko xam waaye nag mu ngi dal ñu baree Kaliphone am na ñu toog seen biir kër yi li raw lu dal Maam Ndiaye mu ngi la dal te waxuñ ko kon ñu ngi ñaanal maam yal na la yàlla may wér ak wérle li yàlla bum la leen na jóge sa bopp bi Maam Ndiaye yërëm naa sa yaay lool jërëjëf Kaliphone thank you so much na la yàlla fay merci beaucoup jërëjëf Bambi ñëwal vite fait après mu ñëw si publicité yi mu après am lu mu leen andil Bambi yaa ngi doog a dugg yéen sa waa télé yi ñoo jàppoon maam di ko saboté ak yooyu fa nga bokk ñoom son yi bokk ak say waaw loo si xalaat du dëgg du yoon de. non saboté wuñ ko xam nga dañoo wax luñu métti maanaam lu leen wóoru rek. waaw kon ñu ngi lay déglu. waaw maa ngi leen di ziar ñëwuma pour layal leen. waaw ñu ngi lay déglu noo ko jàngatee parce que liñ def Sénégal yëpp ñaawlu nañ ko. bon peut-être xam nga ñoom tamit dañuy digle dañuy yeete xam nga tey mënuñ ñëw dugg par exemple ci problème mu maam brutalement wax lu ñu maîtriser wul parce que nekkuñu foofu aussi tamit dañuy wax foofu ni muy demee rek mais man ñëwuma pour layal leen naam maa ngi lay nuyu di nuyu sa téléspectateurs yi di nuyu ñi ci suuf ñi commenté tapoté et tout ak ñi yëg ñëpp maa ngi leen jox seen wàccuwaay man Kaliphone li may wax ci affaire Maam Ndiaye ñaar rek la barke alxuraan xamuma ko musuma dem place am musuñ gisante peut-être benn yoon lañ gisante Viviane mu ñëw wax dëgg ñoo ko fa jiitu mu romb ñu nuyu ñu na ngeen def parce que ki ma toogal la xam mu nuyu ñu dem ma ne ko ma chérie sañ-sañ ma ne ma merci yow li nga soo rafet na loolu laa mës a wax ak Maam Ndiaye mais man xam la laa bëgg Kali Maam Ndiaye peut-être maa ko mag en tant que mag ak rak man dama bëgg ñu nangu téléphone am benn dama bëgg yaayam jël ay responsabilité ci propre doomam néew ma jëkkëram amu si droit de parce que tey jii charia bu dee charia la ñuy dund tey yal na yéex ñaan lu ma su ma ko yéene yal naa ci jiitu barki Cheikhul Khadim tey jii maanaam bu Maam Ndiaye dara daloon maara day taali yaayam amu ci moom dogal jëkkëram mooy teg ne lii la chariatu islam yi wax jëkkëram moo naan lii laa ci bëgg nangam laa ci bu maara day taali yàlla bu mu am yal na ko yàlla dolloo ci xelam ak sagoom ak mu wér
yàlla musal ko muccal ko démb maa ngi dugg ci live non vidéo bi dafa viral mooy bu yaay Fall doon interviewé yaayam muy waxtaan ak moom yaayam ne nañ ñaanal doomam parce que dañu laal doomam moo ñu gën a xam doomam ndax Kaliphone yow xam nga li ci internet bi man ñëwuma pour layal Mame Ndiaye ñëwuma pour accuser kenn encore une fois saxaluma dàquma kenn ku ci nekk la nga def boo ko defee xam nga ko sa digganteeg yàlla te jàpp naa ne kenn ku ci nekk li nga def doomu jàmb pour karkaraatoo ko loolu boo tëddee doo nelaw wala par aw bee ba buftu bi di wal boo dundee ba dee te yàlla wanu la ko wala dalul sa kaw ma xam ne kon ni yàlla waxoon amul beneen bi ci topp ñu ngi koy ñaanal wér ak wérle Mame Ndiaye avant lii sax benn jour toog naa ma naan sama doom ji bee maman mu ne ma ma ne ko Mame Ndiaye feebar na de mais est-ce que kii duñ nangu téléphone am mu ne ma maa ki dafa changé ak nu mu rafetee xoolal tuñam mi nu mu def xoolal nangam ma yërëm ko am ñeewantal ci moom mais après par la suite laa gis vidéo mu ne mi ngi dem màkk ma ne loolu lu baax la na dem ñaan ci sang-sang yi ndax kenn ku ci nekk bëgg na fa dem tey nit a ngi yor ay milliards bëgg fa dem yàlla woowu ko mënu fa dem tey nit a ngi toog yoru dërëm nit may ko biyee mu dem yàlla moom ku mook say yem ku sa guro ñor wala kuñ oora nga dem donc man conseil bi ma koy jox Mame Ndiaye na su génnee ci lii yàlla doolos ko sagam na reculer mieux sauter dafa dugg ruq mën a kanam mu jaay-jaayam mu bàyyi détail mu mustu ci seytaane mu limité ay waxam tey am nañu koy jaayal xale yu mën macha allah miinu ma leen ñoom itam mais vu que damay romb seeni vidéo muy viral xale yi am xorom macha allah xale yi mën a jaay catuma leen macha allah na rangé wu defaraat estafam Kaliphone ku bëgg téeméer nit kontaan naa fekk ngay doon gis nga yow ni nga ci sonnee noonu la ci keneen sonnee noonu la ci keneen sonnee ni ngeen ci waxee lu rafet noonu la ci ñeneen di wax lu ñaaw mais loolu TikTok moo indi tendance bi ni mel ñii dañuy bëgg kii ñii bëgg kii ñii bañ kii mais damaa jàpp ne feebar su ñëwee wala dee su ñëwee non waratut am tendance waratul am képp ku xuloo nag moom sax wala nga am ak moom problème wax dëgg fa yàlla da nga war a julli ñaari ràkka nga ñaanal ko yàlla barke alxuraanul karim nga ñaanal ko yàlla parce que ñun tamit jur nañaa te dund gu jeexagul la lu ne xaj na ci te kenn ku ci nekk ci ñun ñu ngi dem waaye say noon a ngi gor say tànk muy man muy yow muy moom muy keneen parce que àddina moo tëddee ni mel dafa am ñoo xam ne Kali bëgguñ ko dem bëgguñ ko baax bëgguñ ko siiw bëgguñ ko tàq bëgguñ ko yàlla teral mais nag yow boo demee ba xam loolu démb am na ko ma ciy waxal ku jege ci moom mu ne ma déedéet bi baa waa conseil moom rafet mais maa mënut a bàyyi wax parce que wax moo tax mu yegg si fii mais Kaliphone wax moo tax nga yegg si fii ba nga am li nga am mais range nga dugg sor ko mën a kat nga bàyyi wax bi d'accord man loolu laa am pour wax ci merci beaucoup dinañ si ñëwaat léegi yéen ñi di seetaan da ngeen may dellu tuuti rek comme il est 2h moins fii ci Europe guddi na ñi nga xam ne kër gi bu neexee ñooy tax mu neex ba su ma ko parce que tapote yi neex na lool partage yi neex na waaye dara di dugg si poos it daf ko dàq du dëgg donc may leen ma dellu publicité bu ko defee ma am lu mu leen andil ñu waxtaane ko du dëgg da baax borom terrain yi baax yi borom terrain yi wóor yi da baax immobilière ubbil sa micro bu dee nelaw yow comme da ngay nelaw rek waaw kon kii di wax ni mooy da baax immobilière képp koo xamante ni bëgg nga terrain bu wóor te baax abonné si moom rek jël numéro téléphone am da baax ñu ngi lay déglu fan ak fan nga am jamono ji si waaw salaamaaleykum Kali balaa maa dugg si terrain yi danga may tuuti rek ma wax ci Mame Ndiaye Savon bisimilah ndax jigéen la yu jàmbaar nekk ci réseaux sociaux yi comme li benn daam wax rek jigéen ju brave la man dama koo bëgg dama koy suivre man su ma stressé moom lay seetaan yàlla xam na ko yonent bi xam na ko moo tax keroog ba léegi nii sama voix bi dañu damaa jooy ba dugg boîte vocale li tax ma jooy mooy damaa xam ne jàmbaar dëgg Mame Ndiaye jàmbaar la jigéenu référence la royukaay la man miinuma ko de mais am na ñu ma xam ci këram am na ñu ma xamuma ko mais man dama kaa nawloo parce que li tax jigéen la bu takk sëram di takk ndiggam di liggéey bañ gaay dem ba maam defar rek la bañ moo tax képp kuy jigéen war ngaa gis sa bopp ci Mame Ndiaye Savon ñu ñaanal ko yàlla fëgg boppam mu dellusi ci sagoom maam ku la xaar yàlla na xaddi man maa la ñaanal loolu ku la xaar yàlla na xaddi femme brave nga brave dame mooy Mame Ndiaye Savon yàlla xam na ko yonent bi xam na ko ñëpp épaulé wan ko ni ko ci société bi nga bokk man dama ko jooy ba guy gi chaque instant ma woo ko ni ko fu am toll mu ne ma maam mi ngi tane ma ne ko guy gi fu maam toll mu ne ma maam te dafa mel ni damaa bokk ak moom ndey ak baay parce que damaa xam li muy dund te daf maa mës a dal damaa xam li Mame Ndiaye di dund te daf maa mës a dal
nañu ko jàppale. Nit ku baax la, nit ku gëm boppam la, ku bëgg lu baax la. Waaw góor la, bëggul defet. Nit nag bu nekkee si situation ki ko bëgg mooy ki koy dalal, ki koy jàppale, ñaanal ko yàlla mu génn ci situation bi mu nekk. ñun ay jigéen lañu, duñu ay góor. dañoo war a am ay xolu yërmande, dañoo war a am xolu yërmande ci suñu moroomu jigéen. muy ñun ñëpp ñu sot suñu moroomu jigéen dara dal ko, ñun ñëpp ñu takk si ñun digg taxaw épaulé ko, parce que jigéen te royukaay la. maa ngi koy ñaanal yàlla na yàlla fëgg boppam si barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam mu delluwaat. jërëjëf allez ñu ñëw ci terrain yi ku bëgg terrain bu baax nu muy def. waaw ku bëgg terrain bu baax man maa la koy jaay Dabakh Imo Sopp Nabi. gis nga tey dañoo demoon yéen jam ñaajo, dem nañ yéen, dem nañ jam ñaajo, dem nañu daral pël aussi Thiès. di wax yow xam nga Dabakh Imo Sopp Nabi ni muy fonctionné mooy dalay jaay jël say papier toppatoo ko teg ko ci sa loxo. fan yi ñoo ngi nekk ci benn deuxième vague boo xam ne dañoo war a pare aussi, seen papier daa war a pare, ñu war a taxaw fëgg ko ci taabal ji ànd ak diaspora bi jox leen seen terrain. ci loolu laay préparé nii, xam naa ne mois d'avril bi incha allah rabbi am na ñu war a pare, ñu war leen a jox seeni papier. numéro téléphone yi 77 la 468 52 75 78 468 47 47 ak Dabakh Imo Sopp Nabi mu jaay la dëkkuwaay toppatoo papier yi jox la ko. def naa ne yow gis nga ni may def ak diaspora bi, mooy jaay leen toppatoo seeni kayit teg ko ci seen loxo. ci loolu laa nekk nii, nuyu naa la, ci loolu laa nekk nii di préparer seeni papier di leen ko jox. di wax képp koo xam ne soxla nga Dabakh Imo Sopp Nabi rek na nga ko woo ci numéro 77 468 52 75 waaye 78 468 47 47. am na solo merci beaucoup. jërëjëf donc mu ngi noonu Dabakh Imo Sopp Nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy jaay terrain yu baax yi. boo nekkee si diaspora bi nga bëgg terrain bu wóor contacter ko, day dem jënd site def si xaalisam bu bëri, site boo xamante ni domaine ak impôt ak cadastre validé nañ ko, mu daal di koy daggati di leen di koy jaay. donc képp ku jënd si moom rek jàppal ni jënd nga fu wóor. juróomi at mu ngi si mbirub jaayu terrain, macha allah ba tey ñuy wax ak yéen musul am benn problème. xam ngeen live Kaliphone addunaay nit di ko seetaan, nit musul commentaire ne kii mos na ma triande terrain, moytu leen ko. donc encore une fois c'est pas la première fois mu fiy dugg. ñu bëri nag dañuy jaay ay nit terrain, jaay ko ñetti nit, jaay ko ñeenti nit, jaay ko juróomi nit. moom bokkul si ñooñu. jigéen ju mën góor la, moom donnuwul terrain yi, du terrain maam, du terrain papa, du terrain ni jaay. terrain la yoo xamante ni dafay dem si ñii di jaay suuf, mu ne leen hectare sangam ñaata la, ñu ne ko temps la, mu xool kayit yi, mu dem cadastre, mu dem domaine, est-ce que fii mën naa fi jënd, ñooñu jox autorisation jëndal, mu daal di koy pàcc di leen di koy jaay, am si bu ñaawam ku jënd mu wutal la kayit, incha allah noonu la koy defee. donc ku wóor la, képp koo xamante ni yaa ngi si diaspora mën nga abonné si moom. am na terrain Kër Ndiaye Lo, Tivaouane Peulh, Diassak ak feneen ba ci ñoom ay yéen booru jam ñaaju bi. tarkala terrain bu la mënti jaaxale ci biir Sénégal nga bëgg ko rek boo contacté incha allah mu mën la jaay terrain. kon dinañ ci ñëwaat incha allah, ñu bàyyi la nga noppaleku ji. sans plus tarder dañuy dem si marketing ñëwal vite fait rek, yow ku bëgg liggéey ak yow ci côté marketing am xaalis si internet nu muy def. waaw Kali maa leen di nuyuwaat di leen ziar. di leen wax rek on est là ku bëgg a liggéey rek mën nga dugg ci sama bio TikTok, sama numéro téléphone moo ngi noonu, wala nga dem directement ci sama site web www.zeifaconseil.com mu yóbbu la directement ci biir entreprise bi. am nga foofu ay information yoo xam ne vidéo sono gratuite moo expliqué la comment ça se passe le business. wala aussi mën nga ma woo ci sama numéro téléphone 371 59 55 016 après loo ci bëgg a xam rek ma expliqué la. macha allah di leen wax rek ñëw leen ñu liggéey. am na solo donc mu ngi noonu képp koo xamante ni bëgg nga liggéey ak moom ci internet bi nga toog sa kër liggéey ci internet am xaalis, pourquoi pas looloo xew tey. jamono bii ñu jëm sonn pour am xaalis, ñu ngi bëgg a génn jamono jooju. mën nga toog rek sa biir kër téye sa téléphone def business, weer bi li nga siy am da ngay yaakaar ni président de la république loolu lay fay ko weer. jamono boobu lañ toll, tubaab yi si la ñuy am, américains yi si la ñuy am, chinois yi si la ñuy am, macha allah. donc képp ko si bëgg rek mën nga abonné si moom marketing, bu ko defee incha allah dina la expliquer business bi nga am xaalis si bu lew. daraay turian nekku fi. buñ jógee foofu day ñëw si Fatou Fall tamit business la parfum moo lay may xaalis. Fatou bisimilah loo andilaat sénégalais yi vite fait. waa Kali comme ni nga ko waxee rek léegi ci jamono jooju la ñu nekk, mooy jamono business digital business la ñuy def. mooy amatuñu ay boutique, ñun en tout cas amuñu boutique physique, lépp en ligne la.
te nee naa leen sànq entreprise la bu mag boo xam ne dafay expédier plus de 5000 colis par jour ci àdduna bi yépp am na keroog ñu doon commenter fii naan Shogun arnaque Shogun pyramide Shogun Ponzi mais dañuy utiliser ay mots yoo xam ne xamuñu sax lan lay signifier dëkk bi ma nekk en tout cas bi ñu nekk Cali muy France dafa am yenn business yoo xam c'est interdit mënoo ko fi def c'est impossible parce que fii xam nga ni fii tubaab bi seen lépp dañ ko encadrer donc tey ku bëgg a liggéey ñëwal nga saisir opportunité bi parce que ñun wax dëgg yàlla ñu ngi gis tous les jours ay opportunité mais duñ ko saisir loolu suñu problème dañuy nekk di douter man de Shogun bi su ma ko teeloon a xam bi ma demee jàng université ba am sama diplôme moom lay def directement mais yéex koo xam tey moo tax ma yéex cee dugg te maa ngi si woo vraiment suñu mbokk yépp ñu ñëw dugg si ndax boo ci duggee sax mën nga cee dugal sa jabar dugal ci sa famille yéen ñëpp ngeen mu nekk business familial parce que entreprise bi à la base entreprise familiale la woon ñu dem ba xam ni tey boo yoree sa business nga tee ko yow kese li nga ci mën a am doo ko ci am en fait business tey danga koy jël nga partager ko plus nga koy partager plus nit ñi di ci am yow aussi plus nga ci am foofu noonu la àdduna bi toll mi ngi mel ni tey da baax muy jaay ay terrain wam mu ne ma Fatou boo recommandé samay terrain boo recommandé dama lay jox 100 000 day jékki-jékki terrain yi day exploser parce que ñun ñoo koy recommander ñun société bi c'est la même chose ñun ñooy def recommandation bi ñun ñooy def marketing bi ñooy def lépp nit tey yi ñuy dugal ñun ñoo leen di former parce que ñun dañoo am groupe boo xam dafa structuré dañuy am ay Zoom dañuy def ay formation ay coaching vraiment dañ lay aider daal ci liggéey bi jox la outils yi nga soxla yépp pour mën a def sa business comme il faut donc képp koo xamante ni soxla na ma dugal sama profil sama lien WhatsApp mi ngi foofu inshallah dinaa la wan lépp li nga bëgg a xam ci liggéey bi merci beaucoup Kaliphone. jaajëf ñu ngi lay jaajëfal ba suba jàmm inshallah dame de fer mën nga siif rek vite fait waaw. voilà nuyu naa leen di leen wax ne leen comme Fatou lu mu wax rek ñoo bokk liggéey bi marketing de réseau la jamono ji liggéey si réseau yi moom moo am importance ndax jamono ji kenn nekku di xëy di gont kon boog ñoo leen di woo si business boo xam ne business bu noble la business boo xam ne mën nga si changer sa vie mën nga ci duggal sa jëkkër duggal sa famille man maa ngi ci di liggéey sama jëkkër maa ngi ci di liggéey ñoo ngi xaar sama doom am 18 ans ñu dugal ko ci biir liggéey bi parce que ñun ñëpp liggéeyatuñu suñu kër lañu toog weeroo di Shogun dañu fay ñuy jënd di jaay mooy liggéey bu am importance daal liggéey bi am na importance yéen ñëpp ñëw leen ñu liggéey góor ñi ñu ngi ci di liggéey jigéen ñi ñu ngi ci di liggéey ñëpp ñu ngi ci di liggéey Kali am na benn ku góor mi ngi ci Shogun nee na dafa bëgg a ñëw ci yow pour nga defal ko publicité wax naa ko ni heure bu paree rek dinaa ko envoyer sa numéro pour mu ñëw mu publicité képp koo xam ne yaa ngi ci biir Europe bi am nga droit bokk ci yow amal sa 18 ans góor daf ciy liggéey jigéen daf ciy liggéey te en plus ku nekk Sénégal mën naa la jaay prix en gros nga nekk Amérique